bi mu woote bi itam fekku ko fa dafa fekkoon mu génnoon la ko taxoon a génn dafa waxtaane nañ ko léegi waaye bi mu ñëwee sëriñ bi daf koo wax ne ko Ahmadou dey am na lu la fi wuutu ci sa ginnaaw Cheikh Faye ma ne ko lan la mu ne ko ak njébbal Cheikh Faye ma nee na ma laaj ko ne ko waaw ak njébbal mooy lan mooy nga joxe sa bopp ci ginnaaw sëriñ bu àgg ci boroomam te mën caa àggale di diglu ndigal di bàyyi tere bi mu waxee loolu Cheikh Faye ma nee na ma ne ko ah loolu day man nu ma koy defee ci ginnaaw doomi soxna dana ma jaaxal ndax man day boole naa yii bu njëkk bi mooy man xaafisul quraan la ku mokkal alxuraan la boo ko ñaareel mooy aalimu kulli fannin la jeexal naa mboolem fànn yi la ca topp mooy as gor laa la ca toppaati ni mooy bu malaayika yi di déewante ca pay yu sunu borom ya day danaa dégg la ñuy wax bi ma waxee loolu sëriñ bi ne ko waaw dégg ndey day baax na waaye nag bokk caaw gën bu malaayika sama borom yi déewante ngay dégg la ñuy wax buñ dee déewante ne xaar ñu woo diw looloo ko gën loolu nee na bi sëñ bi waxee loolu ci laa wax jooju moo ma daaneel ci laa yéegi rek ne trës ci sama biir yéeg ni rek am na daal leneen lu fi ne ma daan ne ko waaw léegi ànd na ma ak yow jébal naa la sama bopp loolu itam Baye Gallo Mbaye ca Saalum moo ko nettali moom si Modou Khari ko nettaliwaat ci kaset man ci kaset laa ko jëlee nee na bi ma sëñ bi waxee loolu ca boobu ci jataa bi ci laa daal di ànd ak moom yàggatuñ fa ñu ñibbisi bi ñibbisee nee na man ni ma meloon Sëñ Faye ne ni mu meloon ci bëgg yàlla ak bëgg lislaam ak bëgg lu baax taxoon na daanaa def bu julli jotee damay dem lal sijaada gi daal di jàpp ba sell daal di ñëw taxaw ci wetu sëñ bi noonu di mel ni daal koy soññee ko wen daal di julli jot na ñu ne bu ma sëriñ bi seen daal di jukk ànd ak man daal di julli am bis nag mu bëgg maa dimbali ak talibe tax bi ma melee ni koy soññee noonu nee na sëriñ bi mu génnee ne ma doxal nga julli doxal nee na bi ma taxawee xamatuma lu may tari nee na Faatiha sax xamatuma koo tari ci la ne ko fii ne day xamatuma dara sëriñ bi daal di xëcc daal di dem ci kan daal di julli bi ñu jullee ba noppi damaa daal tàmbali léegi dama daal def noonu mel ni kuy soññee damaa daal tàmbali léegi bu julli jotee damay lal sijaada gi ñëw toog di digloo bu sëriñ bi jullee ba noppi ma lamaat sijaada gi daal delluwaat ci biir ne mujjee noonu laa mujj di ànd ak moom bi mu jaayante sëriñ ba sëriñ bi ñëw ak moom Touba nag sëriñ Touba daana tarbiya ci ñu wuute am na ñoo xam ne da daa bindloo nga xam ne si mbiru alxuraan rek lañ daan féetee ku mel ne si am satu jaxate ñoom ku mel ne sëñ Cheikh Sawaalo ñoom ñu bare bare ñoom ci mbind leen daa defloo am na ñoo xam ne bu leen daa tarbiya da leen daa jàngaloo alxuraan rek loolu mbooloom bari la woon dañuy gis koo xam ne sax bi mu ñëw ci sëriñ bi ferut ijji sëriñ bi ne ko bisu set del jàng fukki sib daana ko def nga xam ne dañuy gis koo xam ne fukki sib yooyu ci lay yandu bu guddi jot waaye nag dañoo seetlu naa ci samay gëstu ne wuur wi njëkk a ànd ak moom mooy mbooloo mi njëkk a ànd ak moom ñoom ñëpp daal dara ne liggéeyloo dafa liggéeyloo seen yaram seen faje mii ñuy waxtaane noonu la ko tarbiya ndax biñ ñëwee Touba daf koo joxoon ab bagaan bu rëy muy root fii ci ten bi noonu fii ci gaar bi di ko yóbbu ci kër gu mag ca Touba loolu def na ko ay at am bis nag muy root bi mu rootee bay bëgg yëkkati pan bi daal di root ci suuf daal di daanu bi mu daanu foofu la ak tarbiya am jeexee waaye diir bi muy liggéeyal Sëñ Touba ci loolu jànkonte na ci lu metti comme ni ko mag ñëpp jànkonteele xam ku ne xam na ne Sëñ Touba ñi ko njëkk a topp daj nañu ay métti lool sax ci ànd gi ànd ak moom ku mel ne Sëñ Aliou Diouf Lambaye wax nañ ne bi mu jébbaloo ci sëriñ bi Sëñ Aliou Diouf Lambaye ci njëkkaane Sëñ Touba ci la bokk bi mu jébbaloo ay mbokkam dañoo dem ca néeg yaayam dal di génne yaayam taal néeg ba loolu Aliou Diouf Lambaye jaar na ci lu mel noonu itam borom guyaar suñu ma yaay seen ummi wax nañ ne ba muy jébbalu ci sëriñ bi la ma àndul ci donga kenn xamul nu mu toll donga mi daa jàngal alxuraan waaye laataa muy àgg mboolem donga yaay nekkoon ak moom yëpp nangu nañ leen moom mii itam di Cheikh Amadou Fadiama daj na lu mel noonu ba tey suñu bay jaxate ku ne xam na ne doomi xaar ma jaxate kala la woon bi mu jébbalu ci sëriñ bi dañ ko daa yedd lu bari di ko wax ne ko doomi xaar ju doon la yow daal daa war a génn dem jàngi ba ci la defee bayitam yu siiw yooyu naan waxal ma gaa yi mën a jàngal aruuta ki ndax dex gaa ngi man du ma koy reetaane bàgg ak goj jànguma xam-xam ñàkkuma xam-xam
sëriñ bi laa xam xawma fen yi sëriñ bi laa xam sëriñ bi laa am yàpp wi laa am awma yax yi si may jaxate tontu loolu Cheikh Moustapha Diama itam diir bi mu nekk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa daj na ci lu métte ndax wax nañu bis boo xam ne dafa nekkoon ci tooli sëriñ bi di bay ñu fekk ko fa sonal ko ba nangu am mbubbam nangu mbubb moom soloon waaye nee na keroog sëriñ bi daf koo wax ne ko na nga muñ ndax dinaa la soloon mbubb foo xam ne day mbubb dana fa jafe lool noonu la nekk sëriñ bi nag ci root googu la mucc def ab diir ba bis boo xam ne daal dafa root bay bëgg a yëkkati paan bi bagaan bi mu doon rootee bagaan bi root ci ay loxoom dal di daanu bi mu daanoo ba taxaw jaaxle ci ngir xool nu muy def ci la ndaw bàyyi ko Tuubaa ñëw di ko wóolu bi mu ko woowee mu ñëw sëriñ bi ne ko demal bég na nga xam ne bis ni ko tey kat bég naa yàlla bég na yonent bi bég na man ngaa daal di ñëw dal di dellu mu ne ko nag boo jugee na nga xool fu see tànk gën a nangu boo demee nga jublu foofu te xam ne foofu la la séddee bi mu jugee moom Cheikh Amadou Fadiama mi ngi njëkk a dem Kajoor bi mu demee Kajoor nekk fa ab diir jot na fa am sax ay mbooloo mu ko jot a topp bi mu dellusiwaat ci sëriñ bi laaj ko ne ko waaw bi nga jugee fii ana foo demoon mu ne ko bi ma jugee fii day maa ngi woon Kajoor sëriñ bi ne ko waaw Kajoor day moom baax na waaye da ngaa fekk nag ma dogal ay nit ne leen foofa la ñu war a séddoo ji daa ne ko nag da koy joxoñ ab bidiw ne ko bidiw bee fu mu tiim Sëriñ Ahmadou Fadiama ne ma ne ko bidiw bi day mi ngi tiim Saalum sëriñ bi ne ma dellul Saalum te xam ne ëllëg bis penc ba ruu gu fay bàyyi ko di tàbbi àjjana yow mii laa koy laaj loolu la ko daal di wax loolu bi mu jógee foofu nag daal di jubale Saalum ba mu àggee Saalum sama borom ubbi ko fa lool ubbi gu yéeme sax ndax dafa dem mbooloo mu baree bari ànd fa ak moom mu seexal fa ñu bari yare fa mbooloo mu baree bari sëriñ bi itam defoon ci moom la ñuy wax nuuru tashiq sëñ Tuubaa ku ne xam na ne ñoom daa yeewi daawul seexal ñëpp ñu bari ñoom ba la ma saan yeewi da leen daa ñaanal rek bàyyi leen ñu dem seexal naa la te mosu koo wax kenn itam seexal naa la mosu koo wax kenn waaye day gis koo xam day génn ci kër gi laataa muy àgg fam jóge woon koo gis dal jëbbalu ci moom ci saa si ànd ak moom di ko liggéeyal loolu ci Sëriñ Tuubaa lañ ko gisee Sëriñ Mor Soxna bi nga xamee ne bàyyikoo na ci Sëriñ Tuubaa bay ñibbi dadaa def garab yi muy romb sax garab yi dañuy fàq di ànd ak moom ba am bis boo xam ne dafa dox ba ci yoon wi dal di yem ci benn teen dal di ñaan borom teen bi ne ko ma bëggoon nga may ma ci sa teen bi ma naan te jàppoo borom teen bi daal koy gàntal ne ko daal loolu mënuma ko xanaa nga indi njëkk ma jaay la Sëriñ Mor Soxna waraat aw fasam wan ko ginnaaw bi mu ko wanee ginnaaw teen bi ci boppam dafa sàqee fi mu nee woon topp ko ba àgg këram bi ko sëriñ bi yeewee moom Cheikh Amadou Fadiama daf ko sant lool gërëm ko bi mu ko gërëmee si Modou Khari nee na keroog bi ma sëriñ bi di yeewee dafa jël loxoom bu tedd bi du mel ko dugg ruuf ci sama mbagg mi daal di jug ak man daal di toogaat loolu lu yéeme la loolu man ci moom laa ma ko Sëriñ Tuubaa def nee na bi ma roofoo noonu jug ak man toogaat alxuraan ji ma ñàkkoon ak xam-xam ba yëg na ñëwaat na kenn ni ko la yéen alxuraan ji ñëwaat na xam-xam bi ñëwaat na maa ngi dégg itam nee na ci jotaay bi ma lay kii naan nañ xaar ba amul Fadiama mais noppi ci jotaay maa ngi dégg lu mel noonu loolu si ma xëy moo ko nettali boppam ne wax na Sëriñ Gallo Mbay moo ko nettali bi mu jógee foofu nag ci la tàmbuli dem Saalum seexal fa mbooloo mu bare di fa jàngale di fa yare di fa tarbiya waaye doon itam mag nag mu mën addiya